soo nee sa jabar may naa la baat ñetti fase la taxaw. ni ñu yëgee ne laal nga dëgg-dëgg liy métti ci société bi léegi nag am na fu ñu ci tolloon ci waxtaan bi waaye da nga ci souligner lu am solo mu ñi nga xam ne dañuy fase jigéen ba noppi génne loxoom ci njaboot gi te ku nekk xam ne jigéen li man bariwul te réew mi lëndëm na bari nay jafe-jafe yàlla boole ak jigéen ngeen am ay doom nga wàcc ko noonu bàyyi koog doomam mën na ko dugal sax ci leneen lu mu warul dugg. waaw su ko defee loolu itam teqali koy léeg-léeg mu am bënn famille bi mu ñoom itam mu jur conflit ci biir famille bi te teqali ko dagan na ànd dagan na kon lan nga ñu indil ci loolu noonu nga xam ne jëm na ci wàllu divorce yi lan moo koy indi ak lan moo koy sabab ak lan moo waral bu yàqoo rek yàq lu bëri ci askan yàq lu bëri ci njaboot te léeg-léeg nga gis doom boo nga xam ne dafay teqali kook ay waajuram dem ba màgg nekk kilifa ku nekk di revendiquer ne yaa ci gën a yaay sa morom. est-ce que bu ñu xamoon loolu du ñu ko fonk ba muy nekk ndaw loolu lan nga ci indi seedi seri Wilane xam naa ne mbiru sëy yi ak divorce yi moom giñ naa ci yàlla ne fukki émission sax doy yi ci fukk laa wax yàlla rek a tax may wax li may wax nag na ñépp baal ma àq du war a wax du xam-xam du sañ wax bokk ci société bi te yëg ne war naa wax la ndax lu mu gàtt xam naa benn araf te yonent bi ma wax ne balligu anni walaw bi aaya aw kama xaal jotalal ma donte benn aaya nga xam sëñ bi loolu kon nag looloo tax may wax beneen bi ci des wàllu sëy ma am ci expérience ndax 1993 ak fii ma toog di wax ak yow maye na 2813 sëy ak léegi sëy bi ma ci njëkk a maye Cerno Muntaga Ahmad radiyallahu anhu moo ko maye moom laa ci njëkk a maye ma mayoon ko ñuy wax Issa Sène yal na yàlla dolli leeram ba Bargny la woon moo doon dawalal Sayid Faxari ma mayoon ko ñuy wax Gogo Kuwaate moo Gogo Taal bu Cerno Muntaga Ahmad ñoo doon ànd ndax Cerno Muntaga Ahmad mooy seen kilifa seen kër fii ci Medina fa la kilifa diine ji yépp daan daje Alaaji Cerno Saidu Nuuru Alaaji Abdul Aziz Sëñ Peedar Jóob Baay Ñas Cheikh al Islam ñoom ñëpp foofu lañ daan daje mu ngi fii ci Medina wetu Abbas Ndaw sëy bi ma njëkk a mayee foofu la mu ngi dëkk fii nag léegi amoo 5 gii la toxu si muy Gogo Kuwaate amoon ca benn doom tuddee ko yonent bi kooku mag la léegi ndax loolu c'était à 93 kon xam nga yàgg na su ko defee nag ma xam ci lu bari ci sëy man mii di wax nag Wilane waxuma ko ngir dara dama koy wax ngir yàlla ku ci war a wax la te ku am position pour wax ci la ku positionné wu pour wax ci la ndax social bu may dund la tey jii rek am naa ci lu jege fukki cas yu ma ci doon rek bi ci mujj matagul 1 heure de temps sëñ bi muy lu doy waar di phénomène boo xam ne dañ ko war a arrêté la Alaaji Ousmane Gueye waxoon nag bàyyi imam Moussa Gueye yal na yàlla dolli leeram suñu bàyyi bu baax boobu moo daan wax ne su ma sañoon balaa ñoo dënk kenn soxna jabar ñu dugal ko école lu sëy su ma sañoon it balaa ñoo sëy jox benn jigéen jëkkër ñu dugal ko école lu sëy mais malheureusement amatut bu njëkk amoon na waaye léegi amatut waaye daal buñ ko toppee noonu du jeex damay def benn ouverture bu gàtt rek gis nga Wilane dëgg-dëgg nag jigéen ñi am na ci ñoo xam ne ñooy provoqué waaye li ci ëpp góor ñi la dinaa ci ñëw xam nga lu tax jigéen num mën a mel responsabilité am ci góor la tege parce que moo tax góor sañ a am benn ñaar ñetti ñeent te jigéen sañ ta am ko dut benn jëkkër mais loolu rek punition la mais loolu rek doy na loolu bu du toon àtte bi yàlla mais dañ naan dafa injuste mais yàlla mi juste te xam ay jaamam moo doxalee noonu te yàlla lu mu def noonu la laa yusalu amma yafal wa hum yusaluuna yàlla ne laa déet yusalu ñu di ma laaj amma ca la nga xam ne yafalu maa ngi koy jëfe wa hum yéen ñii nag
yusaluna dinaa leen laaj li ngeen di jëfee lu tax ngeen def ko gannaaw bi ma leen joxee xel ba pare kon xaj Wilane ki war a yor ñeent soo yoree benn war ngaa xam ni nga ko yore responsabilité yor ci sa loxo la ko yàlla teg yow ku góor ki yàlla na nga xam ne nag responsabilité la waaye du ak njaam ñi ci bari nag dañ foog ni responsabilité boobu da ngay jël ku jigéen ki rek def ko jaam déedéet bokk na ci suñ traduction yi nga xam ne teguwul fen raxasal ma samay tànk Serigne Cheikh Tidiane si nee na mag mu dox ba ay tànkam pënd mu yegsi ci kër gi naan raxasal ma ko mu ne yow bi dox ba say tànk pënd kañ raxasal ko sa bopp loo yëpp mu ne jigéen responsabilité am ëpp na mu lay raxasloo nga koy raxasloo ay tànk mu di la ko raxasal nee na responsabilité jigéen ëpp na foofu bi ma gën a métti nag balaa may dee Wilane góor ñi naan maa yor sa àjjana mais du dëgg yow sa àjjana leeragut fa yore àjjana jàmbur bu dee xadiis yonent bi la nañ décortiquer xadiis bi almaratu dafa ne almaratu iza saamat iza sallat xamsaha wa saamat shahraha wa xafizat farjaha wa tabia zawjaha daxalati jannati rabbiha ñeenti condition la juróomeel bi mooy àjjana nañ ko décortiquer mu ne almaratu jigéen isa jamono boo xamee ne sallat julli na xamsaha juróomi waxtoom yi mooy fajar tisbaar takkusaan timis gee wa saamat mu woor shahraha weeru kooram bu amul ngant su amee ngant te war a fay mu fay wa tabiat mu topp zawjaha jëkkëram wa xafizat mu sàmm farjaha pëyam be du njaalo ji mu ne bu boobaa nag daxalati dana dugg jannati rabbiha ajjanay boromam zawju boobu rek lañ ca jël ñoom wa ataat zawjaha ba rek lañ ca jël de waaye xoolal bi mu njëkkee isa sallat xamsaha est-ce que yaa ngi toppatoo ndaw saa ngi julli wala julliwut ñu bëri seen yoon newu ci waxuma la sax ndaw si say doom sax doo lijjanti ñu ngi julli wala julliwut te yow yaa war a nemmee ko est-ce que ndaw saa ngi julli wala julliwut est-ce que loolu yaa ngi koy toppatoo su julliwul sa yoon newu ci su woorut sa yoon newu ci waaye bu añ bi tardé nga soow bu reer bi neexut nga soow bu kafe gi neexul sax nga football ko ndax yarade ko mais kon yow noo yoree àjjanaam yow yi jiitu avant yow yonent bi jiitalul mu topp jëkkëram de yi jiitu la war a jiital ba pare kon première étape mooy da ngay nemmeeku est-ce que mu ngi julli waaye ku dul julli ndax dina nemmeeku kuy julli te borom kër yu bari Wilane duñ julli borom kër yu bari man maa la ko wax duñu julli wala duñ julli ca waxtu wa bu dee 190 yëpp duñ julli ca waxtu wa benn ñaareel bi weeru koor moom gis nga wooru gàlle yi sax moo ëpp ci borom kër yi dégg nga wax bi doo lijjanti bu ngi woor wala du woorut wala bu gisee réglam ba dog am na ñoo xam ne fa la ñuy nangi foye sa yoon newu ci waaw yow lijjanti woo koor lijjanti woo kii ni ñu koy waxeeti julli wa hafizat farjaha boo déggi muy wax ak keneen téléphone sax sa fit waa ngay dem wala sa xol baa ngi bax xamoo càmmeñam la xamoo kanam la waaw léegi yow yooyu yëpp naqari na la naqariwu la waaye ñaar yi rek moo lay naqari est-ce que newul di am beneen far wala di taxawaalu wala boog est-ce que mu ngi lay toppatoo te ni mu lay toppatoo nga ko war a toppatoo kon yi war a jiitu nañ ko jiital door a wax ne maa yor sa àjjana te yoroo àjjanaam sax yàllaa ko yor yàlla ay masuliya mooy responsabilité la teg ci kaw ndaw si waaye léegi yow góor yan responsabilité la yàlla teg ci sa kaw moo gën a bari jigéen 5 la 4 la 5e bi mooy àjjana góor nag ëpp na milliard xam nga lu tax acca bismillah yàlla dafa ni buñ la mayee soxna yow góor wala hunna rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf
laa tukallafu nafsun wala nafsan illa ma aataaha sa yaj'alu llahu ba'da usrin yusra. yàlla ne yow ki nga xam ne yow la ñu may soxna lu tax ñu waaye jigéen dëgg nag wilaan ni ñu waxante dëgg kiñ jël ne tuddee ne dañ la ko may ah kiñ tuddee ne dañ la ko may te fekk turu may la du may niñ waxante dëgg du may. bu doon may kañ lu la neex nga cay def bu la neexee jaayi ko bu la neexee sank ko bu la neexee waaye li lay won ne du may dañ la ko dënk condition yi ñu la ca tegal moo tax waaw kañ yàlla ne nag kiñ teg ci sa loxo pour nga war koo jubbanti orienté ko dëgg nag yow yaa yor responsabilité. suñ borom ne walahunna ñeel na leen ci jigéen ñi rizquhunna seen dund wa kiswatuhunna ak seen koddaay waaye bil maaruf yi maaruf boobu yaa ngi koy firee mooy ca la nga am. góor ñaari koddaay la yoral jigéen foofu it jigéen ñi foog ñu def très attention. koddaay bi nga koy jëndal jamono tàngaay ak jamono sedd la comme fii ñu toll bu dee jamono tàngaay jëndal ko boo xam ne tàngaay bi du ko gaañ bu dee jamono sedd nga jëndal ko boo xam ne dina mën a protéger wu ci sedd bi. waaye weer wu jot nga bëgg a dem xew bëgg a am kooku moom yàlla tegu ko sa jëkkër. dépense it yàlla ne illa wus'aha lu dut la nga am li nga am nga war a dépenser. mu ne laa tukallafu déet may teg nafsan benn bakkan illa lu dut maa la nga xam ne aataaha jox naa ko ci wërsëg. waaye war a dépensé 1000 francs di nay tamit wala dépensé 5000 francs di nay kooku yàlla santaane wu ko. ki am 5000 na dépensé 5000 ki am 100000 na dépensé 100000 francs. yàlla tegaat ci ne laa tudaaruhunna li tudayyiqu alayhinna bu leen di lor jigéen ñi pour koñe leen ci biir kër yi bu leen koy def. wa askinuhunna mu ne na ngeen dëkkal jigéen ñi min fa nga xam ne haysu sakantum fa ngeen dëkk yéen góor ñi min wujdikum ci sa biir kër. mu door a indi laa tudaaruhunna li tudayyiqu alayhinna. loolu rek wax la léeg-léeg nga gis góor guy ber néeg ci kër gi ku ayee ñëw loolu ñi am ñaari jabar am na ñoo xam ne sax amuñ ñaari jabar benn jabar la ñu waaye dañ am seen néeg bopp ndaw si di leen fa fekk si mais yooyu teguwul fen ci bakkan rek la tege ñu baal ma rek teguwul fen waaye jigéen ñi bu ñu yeewu woon du ma la fekki damay toog yàgg di nga ñëw. Serigne Cheikh nee na ba ko waajee defee ber néegam nee na ndaw si faalewu ko rek nee na léeg-léeg mu ñëw ba ci bunti néeg bi ndaw si du ko faale sax nee na mu def ko 2 fan 3 fan ndaw si faalewu ko nee na mu jékki-jékki ne ko doo ubbi néeg bi mu ne ko tëjuwul di yooyu teguwul fen su ko defee nag wilaan yooyu dañ ci war di wax. bi ma ci ñëw balaa may attaqué fi ma jëm passé yi mboolem kuy taalibe Tidiane Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi dafa ni na nga tënku ci ngiru imam Malik. mboolem kuy taalibe Sëñ Touba maam Borom Touba dafa ne na nga tënku ci ngiru imam Malik. mboolem kuy taalibe maam Limaamu Laay maam Limaamu dafa ne nañ tënku ci ngiru imam Malik. mboolem kuy taalibe Qadir Cheikh Abdul Qadir Jeylaani maam Bu Kunta dañ ne na ngeen tënku ci ngiru imam Malik. kon suñ turuq yi muy tariqa yi ci dëkk bi yi ci réew mi ci ngiru imam Malik lañ tënku. ding ma ne lu tax waaw kañ amul kenn kuy dund ku sañ te tënku ci menn ngir amut lu dul ñii ma lay tuddal maftuux alay ku yàlla ubbi wala mujtahid ku mel ni Cheikh Umar nga xam ne mujtahid la est-ce que loolu yomb na wala xutbul fardul jaami bii lif jamono du tënku ci ngir ndax moom ngir mu ngi ci biiram maftuux alay ngir a ngi ci biiram mujtahid ngir a mi ci biiram
ndax islam ñaar yi rek la shariatul islamiya sunna yonent bi xiyaas ak ijma. sharia yàllaa ko tëral ne jaar leen ci ko ci jaarul ñu duma la. sunna yonent bi moo ko def yàlla ne roy leen ko ci wala kum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmil axir wa ma aataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. yàlla ne am ngeen roy waay wu rafet mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lum leen indil na ngeen ko jëfee lum leen tere na ngeen ko bàyyi. kon loolu mooy sunna nag ñett la li yonent bi def ñu gis ko dañ ko ci war a roy li mu wax ñu dégg dañ ko ci war a roy li nit def ci kanamam te dajjatiwu ko dañ ko ci war a roy ndax yonent bi amul kenn ku rii ba doo def dara ci kanamam yàlla bañ ko mu di ko saxal mukk da koy dajjati su ko dajjatiwul rek mooy wéy na. lii mooy sunna. ijma mooy li ma la wax ñi am nekk ci ijtihaad ñi mel ni sëñ Tuuba alaaji Malik Cheikh Nasir Sadbu ibnu Taymiya Cheikh Umar Fuutiyu ñooñu nga xam ne ay kummal lañ ci xam-xam ak ci wilaaya buñ dajee ne islam bi kat xamut atte bii ndax dafa bees ñu war a indi lan mooy atteem luñ dajee ne loolu la rek ñëpp a ci war a wéy. wala xiyaas mooy ñu nattale comme fee yu bees yi nga xam ne jamono xamu ko woon léegi jamono indi ko boroom xam-xam yi dajee ne atte bii la war a tollool dañ ci war a ànd. boroom xam-xam yi lañ wax nag waxuñ waxkat yi dégg nga waaw léegi nag lii ku ci bokkut da nga war a tënku ci ngir par la force. ngir yi nag moo gën a siiw waaye ngir yi ëpp na 3 téeméeri ngir moom la Maodo wax waaye yii moo gën a siiw te moo valable ku ci tënku mooy imam Malik bi réew mi tënku imam Anbal imam Abu Hanifa imam Shafii moo tënku ci Seydina Ali bu ma juumee nag ñu bàyyi baal ma imam Abu Hanifa moo tënku ci Seydina Ousmane imam Anbal moo tënku ci Seydina Aboubacar imam Malik moo tënku ci Seydina Omar waaye ñi ci ëpp nag ku ci imam Malik jàngalut jàngal na ki la jàngal moom rek moo daan toog ci minbaru yonent bi lu ëpp 1 at di ubbi moom rek a ko ci am imam Malik taxu ñu jóg waaye pour nit ñi xam. boo demee ca Laxdari bii nga xam ne ci la ñuy dalee xam-xam dafa ne laa yaxillu li muslimin an yafala fi'lan xatta ya'lama xukmallaahi fii nee na amul benn jullit bu mu dagan ci yow ngay jëfe benn jëf te xamoo lan mooy ci àtte yàlla. pourtant suñ àddina bii balaa nga ciy jëfee dara da nga ko xam sa portable bii xam nga noo koy utiliser code bi nga ci def xam nga ko li àddina laaj moom xam nañ ko waaye li yàlla laaj suñu yoon nakk ci. léegi nag ci ngiiru imam Malik wilaan lii na lu am importance na ko ñëpp déglu ci ngiiru imam Malik soo nee sa jabar may naa la baat 3 fase la taxaw mu nga ca risaala ca baabu talaaq léegi risaala am na version français ku weddi li may wax demal nga seeti ko boo demee ca baabu talaaq xeeti fase yépp indi na ko habluka ala raqabatika mooy may naa la sa baat boo ko waxee sa jabar ñàkk nga ci ngiiru imam Malik laay wax nag baada zawji rek foog mu am beneen jëkkër ci li dul yëgoo nga door koo mën a jël. waaw jigéen ñi tamit maa ngi leen di ñaan mbalam la ci nga ne ko may ma sama baat loolu kenn du ko def. góor ñi tamit na nga am maîtrise ci sa bopp ndax ki ma wax léegi matagul sax 1 heure de temps daf ko ne may naa la baat ba pare di ko réccu ma ne ko c'est trop tard la sëñ Babacar si waxoon laa lay wax jaahil bu fase jabaram Babacar du ko defaral ndax jaahil warta fase te laaj te wut laa yaxillu du dagan li muslimin bépp benn jullit an be yafala muy jëf fi'lan benn jëf xatta lu dut yaalama dafa xam xokmallaahi atteb yàlla fii ci jëf ja
fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun loolu la alquran wax yàlla ne laajal ñi xam bu fekkee xamuloo surtout fase yow biñ la koy may àddina bi yëpp a dajee ca jàkka ja wala fañ la ko doon maye wala quartier dëkk bi ci waxin waaye bu balaa nga naan may naa la sa baat consultel ñetti nit sax yu ca demoon waaye yarade ko rek may naa la sa baat yow it yarade ko rek may ma sama baat te li ngay wax gëmoo ci dara yéen ñaar ñëpp li ngeen di wax kenn gëmu ci dara une heure de temps après ngeen rëccu ko te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na wilaan ñaar yi kenn du ci kaf may naa la sama doom ak fase naa la mu ne boo doon kaf ba wax ko tàbbi na tey bu ma doon kaf benn Sidi Kunta may naa la sama doom mu ne jël naa rek sëy bi façon day uti cen uti seede yóbbu jabar soo doon kaf ak sa jabar it benn ko fase naa la tàbbi na massa nag nga ne ko may naa la baat te Sénégal maa ngi leen di laaj li ñuy wax fan la amul ci téere yi fase jabar laajul seede wilaan takk jabar moo laaj seede mais fase laajut seede waay mag mu yiw mu am fayda di nga ko woo naan ko kaay dama bëgg a fase sama jabar mu bàyyi la wala mu ñëw di ko fekkee kuy xeex dana tàggoo wilaan su misa bu mu naan téyel ma dama bëgg a xeex façon yéenee xeex booy xeex ka ngi da ngay ñëw rek dóor kuy xeex du tàggoo fase amul témoin fase ci message dagan na boo yónnee message bi ba mu dem rek fase bi tàbbi na bu audio ba demee ba mu jot ci rek tàbbi na bu mail bi demee ba mu jot ci rek tàbbi na nañ def très attention parce que waa ji doon wax léegi daf ma ne ci téléphone laa ko wax ma ne ko téléphone na dagan di yow it xam nga kon mu ngi rëccu ma ne ko waa téléphone boobu bu ñu la ci tàggee woon sa ndey di nga ko gëm wala doo ko gëm mu ne ankañ ma ne ko kon jeex na moyen de communication la fase ci téléphone dagan na fase ci mail dagan na fase ci lettre dagan na fase ci audio dagan na fase ci lettre boo bind dagan na fase ci yónni nit it dagan na jël Jamil Diop mii ne ko demal ne sama jabar fase naa ko bu yeggee rek fase bi dagan na bu ko waxee rek dagan na ndax yaa ko yónni nit ñi nañ xam lan mooy róolu fase li gën a woyof nag ci baat yépp mooy fase naa la benn fase la Seydina Omar nee na boo demee ci risaala mu ngi koy waxit boo reewoon bu nit ki reewoon yarade ko benn jabaram fase naa la téeméeri yoon xam nga am na ñu koy wax ñu ne dangaa reew rek benn lañ koy considérer ñett lañ koy considérer ñàkk nga fase naa la téeméeri yoon génnal kër gi ñàkk nga boo ko fase woon téeméeri yoon ci sa gémmiñ wax ko ñetti fase lañ koy considérer waaw nit ñi nañ xam li ñuy wax te góor moo war a am maîtrise ci boppam dëgg-dëgg nag ndax yow la ñu dënk balaa ngay rajaxe kaas yi mais fabaasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu baynahuma loolu la yàlla wax yàlla ne bu leen gaawtu fabaasu yebal leen xakaman ñu am xel gis nga ko ñu sagesse dof boo ko yebalee mu tas sa sëy mu ne jëlal ci parti ku jigéen ki ñu am xel ak parti ku góor ki ñu am xel ñu bokk toog waxtaan suñu waxtaanee man yàlla dinaa leen jox solution ñu juboo waaye yow woowoo kenn rajaxe kaas yi na ñépp xam ni may naa la sa baat ñetti fase la ci ngirum imam Malik lii may wax nag ku ko weddi demal ci risaala ci baabu talaaq di nga ko fa fekk nañ def très attention